Lai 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 l
lai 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 wow sunna khujna qazatakum walin sunahum fi baqi al-amanat bayla wasl mawjin bida min qabl kana kabri min riaya ma bay lay bay akhdaw dallayna ñu bor ka and ci pass pass bismillahir yalla bessal sen yermane bessal sen jeegal bessal sen leer fatiha fukki salatu ala nabi ak ñaar bismillah alhamdulillah Amin sa nga bi ne yalla yalla no mo do sunu ñandi ne yalla yalla fulal ko ba mu bari lol sa tike ci ru sunu yaakaari adina ak alakhirah mam bay lay alayhi salatu wassalam ak bolem jabo tam nga way jurom ya domam ya saabam ya yene wala ci mbolam ko ni ye yalla mi mom jam ñep tay ji do ci digge wéru koor yalla suñu borom ba duggal leen ci biir yeuma def ak ñeegalam ñom ñep ñep nak bepp xéti julit bu mu mëna doon ci kaw suuf yalla dogal nga dem alakhirah yalla yalla duggal la ci yeuma def ba mu mat sax yalla mu yalla laaj kenn dara amna yalla bayyi lepp mu sedd comme ni ko xalé yi waxe amna yalla yeeram jamne sama mi ne ginaaw lolu nu jangat ñetti fatiha ñetti ikhlas ñetti suratul fatihi yeena ko sunu khalifa sidi muhammad al muhtar ibnu sidina manjok yalla nako yalla may jamm ju sax yalla nako yalla deugal amna yalla defal ko ayam gi muy ay bu mat sax bu dox ci yoon yalla nako yalla muccel ci pakka pakka yu bari yi am ci dekk bi ci jamono ñu tok yalla defal jamm joju ñu jamono du bay lay bi dess yeb jamm joju mu wacce ci ba ci preuve bi ñu jital ci oustad sunu sang bi sidi mayte sel lay ak kilifa yu mu andal ak ñu fu fekk yeb ñaanal ko yalla besam bi ah yalla ko fi yalla defal lu raw jottam yalla ko fi yalla defal lu raw jottam limu jottaw rek baxna ci ñun waye bu ko defalat lu raw jottam nak mu gëna bax ci ñun yalla ko yalla defal ci biir ñaan yi ñu ñaanal organisateur yi nga xam ni ñoo dëkk ci dëkk bi organiser lu toll ni biñu ko xéewal ñun ñu ñew fi ñu ut ci xéewal bi ñoom itam liñu mën rek ñu mën lu ko ko fuuf dewe yalla yalla gën leena man lo sen bor te lu ci def lu ne yalla namuko bind ko sunu tere jep mu sabab sunu jall ëlëk ci alakhirah ci aljanna ñu ñaan yalla mbolam jull bu fi tew dekk bi ak li wër dekk bi julit ñi rew mi
aduna bi yeb yalla ma sala fi jam yalla nu yalla mo defal jam nangul sunu ko barke bayre seedi barke ñetti fatiha ñetti ikhlas ñetti salatul fatihi bismillah ñu paré sa bi te ñaan seedu jël bismillah Amin. Di kerap tamit sama wa daya masyaallah masyaallah spesial ni waktu akhir preparation untuk titik dekat te amna yalla dogal ni am ci li te ni sant yalla bu baakha ba di kerap tamit nuyu sunu wayjur bi nek joge mbor mo nga xamne papa khalifa doy mo xamne mo yare moy representant khalifa ci departement bu bu yeb yalla yalla wara ay ceram ay soldat man na le tok ci ginaaw yalla dem yalla amin amin lepp luñ ci ñaanal yalla sa mborbe na lu ko ci barke tay lay na di tang na te waxtu li xamna donc kaddu yi man te gëna sori ni ndekte ak yi moy tax ma yo wat da ci gattal dal sama bu oustaz pare li ci war yeb papa khalifa dina ko jottali assalamu alaykum wa rahmatullah bismillah jërëjëf Mohamed Boul Amin mo fi ñew tay wala mo fi délu ci sax lay wax ndax ya nga fay ñew xam ko mi ngi di def waxtaan la koy tuddé waye jangale la ndax yalla mo ñu xéewal la ñun ñu mëna jappé ci mom ci wéru koor bi waye ku ko xam ay mouvement ci aduna bi yépp li nga xam né fu né lañ koy soxla ci wéru koor bi mo taxawul melni kon di ngui koy gëreum di ko sant yombal di mu yombal ko ñu mëna jox ci mom di gëreum di barkélu ci li nga xam né ay jangalé la mu ñuy yéssalal suñu mbiru diiné sa su nek kon mom docteur en théologie islamique donc bu ko waxe doy na ci kuy jeex ay lijaasa nga am ci lo tek sa loxo waye dañuy jital wax ne muqaddam la ci keur sayyidina imam ali sallallahu alaihi wasallam lolu yi ci benen walu ñi nga xamne loolu mo leen yitteel ci japp ni koy wax loolu dina bay ci japp ki di wadi yek ci kaddu mom moy kat waye ci jaar jaaram ñu wax ci tuuti ndax kenn mën ta wax lepp étude élémentaire mu ko défé ci institut franco arabe école franco arabe bi ñu wax Elhadj Malick Sy ci yoff étude secondaire ba bac mu ko def ci tafsir Cheikh Mohamed Baro ben école la tamit bu nek ci Dakar mu ngi jëk dem ci université bu ñuy wax Sorbonne def ci supérieur mu def ko ci Institut National des Langues et Civilisations Orientales bi mu joggé fofu mu dem Caire ci université Al-Azhar bi ngeen xam mu dekk fa ba am licence mu delu wat France ci université bu ñuy wax Michel Montaigne fofu la suivre maîtrise ak spécialisation toujours ci théologie islamique mu ngi soutenir nak thèse doctorat ci université bu Perpignan toujours ci France mais comme niñ koy waxé lolu ye xeyna jaar jaar la bu borom xam xam yi di soxla di tek sen loxo ci ay media sa ay kuy waye mak ci rew mi xam nañ ko bu baax yag nañu jëfëlte ak mom yag nañ ko suivre ñuy fessel tamit ne ñun ñi nga xam ne ñoko gungé tay mom moy suñu bit moral muy association bi tuddu zahiri kepp fu mu dem ci rew mi ñu ngi and ak mom ay mag ak ay ndaw ñu melni man goor ak jigen ñu ngi and ak mom
diko wëtteli ci jotaay yi melni inshallah kon ci lu gatt dal ki tok fi tay mënu ñu wax lepp ñi nga xamne ñukoy suivre sur le plan international am tourner bu muy def bo xamne Europe États-Unis fepp dana fa aw ngir leral li nga xamne moy deug bu Seyna Ali Bob Alayhi Salam mom legui du patrimoine Sénégal du patrimoine laye patrimoine diine Islam ndax tay amna ñu ñu gëna xëc ci mom ba bu démé tabbi ci yenn dëkk yi ñoom dañ koy xëccu kon sax la bëggël la ñu nekk ci wétam diko bëgg di and ak mom fu mu nekk kon dal ci gattal dañuy annoncer rek thème bi nga xamné mom lay waxtane tay inshallah muy le tawhid un plié fondamental de la prophétie de Seyna Imam Alayhi Salam ak ci éternelle mission bi nga xamné mom le Seyna Imam Alayhi Salam tan kon tay da waxtan bi ci loolu lay teggu dañuy ñaan nak nit ñi ñu téw ndax mom neenaale waxtaanu da fay jangal dañu baye xel ci téléphone yi ndax comme ñu ngi jël ay élément vidéo ak sonore té muy dem ci internet bi ñu ngi ñaan tam yi nga xamné dafa am luñu bëgg barkélo ci table ji Bachir bi ni tok ci wét bi ñu baña tag ci filmé bu ñu ko jotalé rek ba mu jot ko inshallah lu ci yalla lu ci way def yalla nako yalla fay te fulal lako ñu ngi jéggalu dal loolu fofu lañuy tepp kaddu yi assalamu alaykum wa rahmatullahi rafa'na ma sha Allah bismillah bismillah mbokk julit yu tedd yi fi tew ci wër wu tedd ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkel ci shahru ramadan al mubarak di len jotali tam nuyo khalifi bi ak njabotam yalna yalla fedele barkel togayam te tas ñu ci leram ak barkel amin ya rabbi ya rabbi di nuyo itam kilife yi ñu fi fek sunu walere sunu kharit khalifa ngi jël nuyo bi di ko tek ci sa loxo yow mi fi togal khalife bi togal fi keri ci nga nuyul ñu kep ku fi tew ziaral ñu ko ndokelal ñu ko di la jarabotu itam ci njabot gi nga bok yalna la ko yalla botle li nga saytu itam yalna la ko yalla saytule nga le ko jek sarak di sunu wolere itam di oustaz bambalay momit muy bay bay mu rafet ci war wi nga xamantene moy digenté campamango xew ngour ak sali yalna yalla saytole la njabor ji amin te gëna barkel sa taxaway amin di nuyu itam kilife yi ñu andal gannaaw bu ñun nuyo itam soxna Ndey Diallo di taw ci gor gi lolay lu melni moko fi tambali won ak ñun fa mu teudde yalna yalla yokko leral defena wer wi ñu genn rek mu ngi jotal sunu dom jiran fekk mu amone ben mission fele ci Bamako wax deug yalla mu waxtaan ak mom bañu joko machallah sohna Ndey Diallo ñu ngi fedd di colère ji gi ñu am leen te won ak gor gi di ko tek ci sa loxo ak sa rak yi nga jabote yeb gor ak jigen di nuyu itam ñi ñu andal di mbota yu zahirin imam makhtar jite ko mu ngi ci sunu gannaaw di imam dara ji adle ko machallah kilife yep fa tabarakallah defenaane buñu ko tuddé rek dana yobale ñi ci dess gor ak jigen docteur Badou itam machallah fuñu nek di jihad ci waru ni mel mom ak soxnam su baxale to di soxna Aminta buñu gesso gis len buñu lambé daj len seydou sunu dom machallah sunu secrétaire
ubbe gi rafetna yalna yalla fedeli taxaway bobu muy ngeenel lu bepp yonent ma sa andil xeta comme ci lo xam la mujjé nak mu donné li gën ci yonent yi ke jitu jox ñuko mu ne ndona lolu nak bu ngeen samonté dundé ko ak dundal ko ci ngeen di nek royu kayu jamam té damay wax ni ci sun ñep bu la tong be nga wara sun ñep ci lan ci jiko wara sun ñep ci lan ci mbax wara sun ñep ci lan ci sel ak selati kon ngir firi tawhid rek buñu la tabaxé ba nga dunda tawhid ni nga wara mel sayna limamu ban julit la wara tabax ci tawhid la ci jekka moy ifradullahi fil ibad da ngay nek jam yalla bo xamni ken datul tim di sa borom ko dul yalla kon mu nek ben hal bo xamne bu ko julit di dund dafa am juromi melo yumuy lambol la ilaha illa allah la nafi'a wala dar julil lay don bo xamni day gem ni kenn yorul njariñam kenn yorul lorangem ko dul yalla ñare lu hal bi la mu'izz wala muzil da fay gem ni kenn manoko teral kenn manoko toroxal ko dul yalla da fay gem itam ni la mu'ti wala mani'a kenn manuko jox kenn manuko xagn ko dul yalla da fay gem itam ni la khafida wala rafi'a kenn manuko detel kenn manuko yekati ko dul yalla la muhyi wala mumit dundam ak dewam kenn yoro ko ko dul yalla kon nak julli bi dundal lol da fay am personnalité ken datu ko xuxatal ba mu tit ci ru ragal yalla rek la kay jox lutul torox lul ken ku dul yalla kon hal bobu la tawhid di jek def ci nit nit nak bu yi dajje ci mom ngi sorenité libéré na itam bakken bi war ko na sampa yalla yu bari ci kanamam ndax nit bu amé wagneku fu mu yakare terangam rek repel lu mu ragal itam toroxul ko jox ko ci ru yalla su boba nitem dess na ndax fofu la yonenti fekkon nit lu ñu tit magal ko jox ko ci ru yalla lu len yem itam ñu jox ko ci ru yalla sunu mbokk li bi ñu ni yalla ngeecc ndax geej yem na len buñu ragale geynde yattako jox ko ci ru yalla rabbu alla buñu ragal rek yattako jox ko ci ru yalla yalla na mune inna zalikum shaytan yukhawwifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni yalla mune shaytan moy def paspas yu bari yoy ci sen xel ak sen xol gem lo len yalla yu bari bo beugé terang dal diko jam bo beugé daraj dal diko jam kon hal bobu la tawhid di jëk samp ci bakkenu dom adam ba ca dess moy nga am bakken bo ya ba datul yeg di say ci li yalla santane ak li mu téré lu yalla santane lu ne te goko jefe ko ba neex lay doon ci yow lu yalla téré lu ne sit ko bayyi ko ba neex lay doon ci bakkel motax ñu ni ñaare lu la muy def ci julit moy al inqiyad tam wara taklifati rabbaniyya moy da ngay am ben bakken bo xamni
da fay torox lul santane yalla su boba nak ngay sora mana am sellete go sellale lu yalla santane lu ne rek ding ko sellal lu yalla tere lu ne ding ko sellal bayu ñettel bi nak moy ndax buñu la jall ci bakken waxna ke kero mune julit bi am kersa moy an tahfaz ar-ras wa ma wa'a ndax xol bi dunde leeru tawhid beut yi ci brancher dana am kersa ci xolu yalla geureum julit bi leeru tawhid di wondelu ci xolam nopp yi brancher ci xol bobu dana am kersa it ci deglu lu yalla geureum julit bi am leeru tawhid bobu it lamagn wi ko yalla jox du ko talal mukk di ci dudulu yalla geureum yonente be ñi firil kersa de mune wal batna wa ma wa'a mune bir itam do ci duggal lo xamne selul lewul kon lañu seyna limam wax wala taqulu illa tayyiban kon li ngeen di lek bu mu safanok la ilaha illallah mune wala tashrabu illa tayyiban li ngeen di nan itam bu musafanuk la ilaha illallah wala tarkabu illa tayyiban bu len war lu safanuk la ilaha illallah wala talbasu illa tayyiban mune bu len solitam dudul lu selalu dagal wala taf'alu fi jami'i ma tantafi'una bi shay'in illa tayyiban kon deke nit dana wax ni julillah di wax la ilaha illallah waye bo delo ci jefam mu weddi la ilaha illallah bo delo ci dundinam mu weddi la ilaha illallah kon nak sayna limam mun bat la bo xamni bo beugé mu nek marchandise qualité ba yalla man ko saytul bopam sa dundin bu moko wetti kon nak sayna limam limu digé ñun ci bat bi mune buñu bëggé jëriño bat bi nañu sellal tudin wi waye sellal dundin wi ilayhi yas'adul kalimut tayyib wal 'amalus salih yarfa'uhu nene bat bu sellal waye lamñ wi ko tudd bu dene mu ngi dund dundinam weddi nene malaka du ko atandiko jox yalla waye yalla ci bopam mo koy saytul bopam